kon ñu dem ci kii bu njëkk bi xalqa bu njëkk bi waaw année 1160 dëkk boobu mooy Faddaan côté féetew ci côté Babil muy dëkk boo xamee ni Faddaan Aram la tudd féete ca sowu dëkk bu ñu wax Babil ma ngoog ca wàllu côté Égypte muy dëkk boo xamee ni ca njëkk ca cosaan la ñu xamoon mooy sàmm moo nekkoon seen ressource ci wàllu économie waaye it suñu wàllu pas-pas ñu ëpp ci ñoom dañ doon jaamu ay xërëm nga xam ni am na benn maabat seen benn jaamukaay yàlla seen benn jaamukaay ñuy jaamoo seen borom la seeni yàlla ñu koy wax maabadu astar kooku ngeen di gis mooy Seydina Yaaqub mooy bàyyi Yusuf mi nga xamee ni moom lañu fas yéene nettali ay jaar-jaaram ñooñu ngeen gis ñu dem ndeysaan ay qorobin la ñuy yóbbu qorobin nag mooy alal ji ngay jël moo xam ci ak dund wala ak lekk wala ak naan wala ay jur nga yóbbul ko xërëm yi ndax am na ku fa nekk ñu koy wax Istar moo yor mbirum jaamu xërëm yi di ngeen ko gis ci kanam incha allahu taala waaye Seydina gaa yeeg noonu gis ngeen ñu dugg Seydina Yaqub a ngi noonu waaw ànd ak doom yi ndeysaan nekk sàmmkat c'est un berger waaye bu ngeen gisee fii rek muy yëngal na booba ndeysaan waaw xam ni ñi day réer ak ñàkk a xam moo leen يا عشتار الكبيرة أيتها الآلهة الأم أيتها الحنون والنقية يا آلهة الخصم والولادة أدخل السرور إلى قلب هذه الأم القلقة واشفي ولدها وفي المقابل mi ngi lay ñaan yaay ju jaaxle gi nga fajal ko doomam ci على أن تتحف معبدك lay fasante ko leer بالهدايا sa والنذور yàlla القيمة sa jaamukaay bi danañ ci def ay addiye jox la li ci war lépp ba ca gën sax la ñuy tànn jox la ko ndeysaan koo koy سألت عشتار الكبيرة أن تحفظ ولدك كي لا يموت laaj naa asaan mu mag mi pour mu وليستجاب عليك أن تفي aar sa doom بنذورك ji لها léegi nag li nga war a joxe na nga ko joxe اذهبنا li nga war a joxe أنشئنا nag أولادكن بحيث dem leen. يكونون من مريدي عشتار fu ngeen nekk dañu وأتباعها bàyyi seen doom yi topp leen Astar ca topp ndigalam فلتحيا عشتار maa ngi lay الكبيرة ñaanal di ñaanal أشكرك Astar غاية الشكر yàlla na aar sama كان doom ji ولدي مشرفا على الموت لكنك ليس أنت أعدت جن إلى جسم. الحياة sama doom ji doon na waaj a dee waaye ñaanal nga ko ndeysaan ndeysaan ma ngay bàkk Astar na al astarul kabira cey ndeysaan est-ce que Astar ko faj loolu dina leer لا ريب أن ولدنا سيشفى ويعافى مثل هذا الولد sikk sàkk amul ni suñu doom ji dina wér de ومقتدرة أيضا لا ريب أنها ستستجيب waaw Astar yàlla ju mag la ci man la lu muy def ca ñeewante na nañ dem suñuy ñaan الذي dina ko def kay أصابكم يا قوم nañ dem أنتم من leen السن dal yéen الذي sa moom سجدت له Yaaqub mooy waaraate وها أنتم yéen a ngi تمرقون bàyyi ko ci شباهكم yonente ba أمام nga xamee ni مصلحتكم yàlla أنكم تنقادون malaaka yi لحجر sujjóotaloon جامد nañ وبارد وتخضعون له yéen حين ngi أن هذا suufeel الوجود seen كله bopp منقاد ci لكم وطوع kanam aw أمركم xeer إن أنتم أطعتم الله أنت تأتي بهذه الترهات ñëpp من leen عندك war a topp وتتجاسر على آلهتنا من غير yéen aw ay سبب caaxaan nga fi أنا indi لا أقول من ngay تلقاء dal suñu kaw yàlla yi ngir إنما أنا أنا أخمل رسول jóge sama الله bopp de إليكم وكلامي من كتاب الله man ndaw la lu yàlla yebal ci yéen نعم هذا هو indi leen ab الصحف téere الكتاب lii السماوي mooy suxfu الذي أنزل Ibrahim على جدنا إبراهيم téere النبي. bàyyi ko asamaan وأنا على دين suñu maam Ibrahim moo ko yoroon أبلغ عن الله وأعلم man ca الناس diinam عن jooju هذا la nekk الكتاب dama leen di jottali kàddu gi yàlla gi وهل dina xamal يقول diine لك هذا الكتاب السماوي أن waxuma lu jóge تسفه sama bopp آلهتنا أنا لا أسفه ولا أستهزئ waaye est-ce que loolu nga yor téere ba war naa tax ngay dal suñu kaw yàlla yi أجيبوني إن téere man كنتم damay laaj rek وإن كنتم تجهلون antu leen ma bu عليكم ngeen سواه xamee dara bu ngeen الخضوع réeree للحق. ca xamu leen lu dul lool الأصنام معبد loolu moo عشتار tax ngeen lu هي leen التي teree toroxlu dëgg صنعتكم أم أنتم الصانعون est-ce que هل Astar moo عشتار leen هي liggéey التي تهيمن wala عليكم yéenay liggéey أم أنتم المهيمنون ndaxte moo leen di saytu هل هي التي ولا ينا تأمركم ولا أم سيد. أنتم الآمرون لو كانت عشتار ndax moo leen حجرا di باردا digal wala لا yéen حول wala لها ولا digal قوة bu Astar وما أمكنها nekkoon أن aw تشفي xeer وإنه محق puskare ñeel na رأينا ذلك هذا kon هو du mën a الصواب بعينه رأيت faj suñu yàlla yi بعيني ah فتعافى kay ولدها fay na ببركة suñu yàlla عشتار man maa gis mu لقد faj شفى ko ولدك ذلك السميع baraka العليم ci barke ba الذي Astar سمع ci lañ صراخك fayoo وبكائك ki وليس faj daal mooy عشتار. ki xam lépp te dara kumbu أنت وإن كنت لا waaye شك du Astar de الله وطلبت من سواه yow العون soo wéeru ci ku dul yàlla لكنه ولا هو ngay العالم sàkku ci keneen بأحوال dimbal ku dul moom عباده جميعا moom moo xam أسبغ lépp moo عليك xam من mbiri jaam رحمته yi وشملك بلطفه moo la dottil xéewal
ak yërmande عين تبصر عشتار الصنم لكن بصيرتك am nga bët yuy gis yàlla jooju xërëm عن jooju رؤية الشافع waaye sa gis-gisu biir مفاد gisul كلام kii faj يعقوب dëgg دعوته إياكم لكي تنبذوا آلهتكم وتعبدوا إلهه هو est-ce que دون sa waarati war naa أليس tax nga dem ci kaw كذلك؟ yàlla yi ngay jàpp jeneen yàlla juru yàlla وإلهك لن ينفعنا في ñun شيء gisuñu lu gën astar mi de أدعوكم إلى عبادة الله yow bu dee mën nga ñoo jëriñ ko wax ni man ci yàlla ji الوجود وما فيه kenn وأن لنا أن نعرف moo أن bind adduna إلهك bépp خير من سائر الآلهة nan la ñuy xamee ne وما sa yàlla ji أدراك moo gën ci وإلهك sunu yàlla كآلهة yi معبد عشتار lan لا moo ñu هم xamal لهم ni sa سوى جمع yàlla ji الذهب moo gën والفضة. yàlla astar أنتم جميعا تعرفون yàlla أن ñooñu nga xam ni أغنام الأمان dajale alal ak ولا أملك yëpp rong la ñuy لنفسي def شيئا. waajaa ngay daw na waa ji en ولو sans secret la gis ngeen ko mu سألتكم rocceeku مالا ndax gis ngeen ma laaj leen alal man comme ni ko ñëri defee رعاية الأغنام وماذا إن طلبت wala بعد moo الآن؟ sàkku leneen lu dul sama càmm أنت رجل بلا سلطان loo ñuy وإلا proposé فأنت ko والكهنة على حد yow سواء amoo benn doole amoo benn كلكم kàttan متشابهون فمتى yéen ñëpp a yem yéen ñëpp a yem الحكم أشبعتم بطونكم ورحتم kañ ngeen leen تكنسون di الدرهم والدينار féetale li nga xamee ne mooy لا atte gi تثريب عليه muy doole ji muy état ba pare ngeen di فقدت lekk alal ولدك ba seen biir الوحيد fees من غير أن تجد من يعينك في yow da nga علاجه ñàkk sa doom ja لئست waaw xamoo ku بالصحيح. koy faj moo tax nga jaaxle ولا عشتار إلهة waaye المعبد. est-ce que njabarkat Astar فلان أنت du أعرضت Astar عن الآلهة njabarkat bi du Astar لا شأن لي بعشتار الإلهة العاجزة man soxlawu ma وجه Astar كلامي إلى soxlawu ma إلهك ko الذي لا man يرى goma ci kenn عانينا ما من فيه كيد ما الكفاية يلاك من سيالة آلهة جوجو. الحجر الجامدة ولا طاقة لنا بالإقبال lan la على man ban إله compétence la man لقد جاء حراس المعبد te ñu mënuñoo sàkku benn ñay gardem église ba nag ñëw nañ dawal gaaw bala ñu laa jàpp dawal mbokk yi kooku tontu cay daw تلك الناحية mooy kooku ñu tuddee ألقوا القبض Faris عليه gaaw leen jàpp لا تدعوه يهرب jam leen jàpp ko دعوه وشأنه bu leen ko bàyyi mu daw de mu rëcc يفر من بين أيديكم bàyyi leen ko أرجوكم لا تؤذوه bu leen ko lor waay sama jëkkër ji لولا أنك صهر لبان الحاكم لعرفت كيف bu أؤدبه dul woon boo dul woon jarbaatu sa laabaan danaa def ci yow yow faalewu ma la yow ñu yàgg say gardien اذهبوا من هنا كفاكم جوجلين فيه. استماعا إلى أراجيف يعقوب وترهاته li ngeen déglu ci waxi dofam yi doy na أن أراجيف يعقوب dem leen tàqalikoo جلبت القحط واليباس xanaa إلى xamu leen ni مدينتنا فدان moom waxam ji moo tax bekkoor bi bari fi تفرقوا فلنذهب wax na dëgg de يحل علينا غضب dem leen seen yoon bu leen ko déglu هيا بنا تفرقوا bañ leen dugg leen fi gaaw bala ñoo yàlla jee mere bala ñoo yàllay église bee mere ndeysaan hawla jaahiluun bokk yi gis nga Yaaqub doon na def discours am doon leen waar waaye gis nga ñi la tamit ñëw nañ daal di yàq mbir ma nag ñii nag ñoom ñaar ñëpp ay doomam lañ ay soxna magoog ñoom ñaar ñëpp ay soxnaam lañ ndeysaan doom yaa ngi noonu dana def buy waaraate rek yóbbaale doom yi yóbbaale soxna yi ndax loolu mooy liggéey bi nga xam ni moo war a am ndax ëllëg kat boo demee ba dëddu wane ginnaaw li nga doon liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala yàlla nag daal la koy say boo fi jógee rek say doom donn ko ndeysaan xam ngeen ni kon waa jooju ñu koy wax Faris jàpp nañ ko ca ñoom seeni luwaa mooy képp kuy diingat seen yàlla yi ak seen xërëm yi buñ la jàppee dañ lay taal قريب فسيهلك زرع أهالي مدينة فدان. asamaan si day tawul boobu ba léegi أسأل الله تعالى أن ينزل غيث مطره على هذه المدينة عاجلا. maa ngi ñaan yàlla mu wàccee taw bi ما الذي يجري هناك أبي؟ هذه عادة قديمة lu لدى xew أهل fii فدان. baay lii seen aada lu يحرقون yàgg أعداء ci yàlla yi آلهتهم la عشتار يرمونهم في képp koo النار. xam noonu yàlla nga dañ lay lakk dañ lay sànni ci safara si waaw loolu mooy seen aada ku weddi seen xërëm yi rek ñu sànni la ci safara si kon Faris a ngi noonu waaw lu tax ñuy mbugal sama jëkkër ji أرجوك أسفحان ay waay baal ko waay baal ko yaakaar naa la léegi nag إليكم عني yërëm ñu waay yërëm ñu bul lakk sama jëkkër ji bàyyi leen ma وأي جريمة lan moo tax ngeen may mbugal دعوني وشأني ban bàkkaar laa def ابقوا لتحت bàyyi leen ma سطحي ban أبيت crime laa def وأستطيع الأمر. xaaral demal xaar ma ci xar yi ma dem xool lu xew fale ndeysaan léegi nag dañuy jàng discours bi nag discours bi nga xamee ni moom mooy attee waa ji إليكم moom عني Faris أرجوكم أن ترحمونا sori leen ma أنا لم أرتكب أيوة أي يرم لي ذنب وياك أنا اتركوني الآن man defuma benn bàkkaar bàyyi leen ma ndeysaan جاء يعقوب يلا الراعي المسكين. ابن شقيقة الحاكم لبان Yaaqub sàmmkat bi ñëw na moom mi nga xamee ni moom jarbaatu
Laabaan la هذا جزاء الكافرين sama jëkkër deful dara waay lii la ñu fay yéefari yaa ay waay yéen waa Faddaan dimbali leen ma déggal waa jooju naan ndeysaan kooku de dañ ko war a mbugal Faris dañ ko war a mbugal de yàlla moom ku leen diingat rek ñu mbugal la soxna sii nag bàyyi leen ko xel moom ngeen wane moom moo nekkoon léegi ci biir mooy Esther mooy nag ki nga xam ni moo yor église kii bi jaamukaayu fi ñu jaawee seen xërëm yooyu yéen waa dëkk bi yërëm leen ma defuma benn crime defuma benn bàkkaar léegi nag ñu ngi jàng discours bi المتهم فارس يعد من أعداء عشتار ki ñuy tuumaal Faris mi da doon dal suñ kaw yàlla yi di leen sànni ay xeer mu ni yàlla yi caaxaan la lii tax léegi nag li suñu maam ji daan tëral loolu la ñu def faaw ñu sànni ko ci safara si ñiy dal ci kaw yàlla yi loolu mooy seen atte gis nga sori leen ma lan moo tax ñu may mbugal man samay droit rek laa laaj yéen waa ahlu Faddaan yéen ñi dëkke dëkk bi ay waay yërëm leen ma ay waay yaa ñàkk waay seet naa def ma bàkkaar yërëm leen ma yéen waa dëkk bi doomi dëkk bi yërëm leen ma ban lan laa def man lan moo tax ñu bëgg maa lakk ku seet laa waaye saa jëkkër ji deful benn bàkkaar waay baleen ko waay ay waay yow xettali leen ma dama seet yow kaahin bu mag bi sa yuuxu yi du la jëriñ dara benn nga joxe xaalis wala ñu sànni la safara si rek da ngay joxe impôt wala ñu sawali safara ay waay bu leen jëkk rakk sama jëkkër ndeysaan allahu akbar gis nga xaalis lañ ko laaj parce que ñoom yéen waa dëkk bi yërëm leen ma moom ñaata la war a joxe pour jot deretam dinaa ko joxe ndax mën nga koo joxe impôt déedéet kii waru koo joxe waruñu koo bàyyi فهو نفسه من أعداء عشتار أنت من أعداء الآلهة kii même ci noonu la bokk ci noonu yàlla yi la bokk yow da ngaa war a joxe sax sa impôt yow sa xaalis da ngaa war a joxe pour jot sa deret ñun lii tonn nañ ko ci xeetu mbugal yi ndodd nañ ko bu yàgg suñu maam sama maam Ibrahim dañ koo sànni woon ca safara sa te loolu mi ngi jógoon ci Namrud boo jéguloon gouverneur bi boo dul woon doomu magam ñu sànni la ci safara sa waaw lan moo tax ñi féete ci kii bi état bi ñu leen di may loolu jàpp leen ko moom tamit ngeen sànni ko ci safara si comme nañ ko defee woon maamam Ibrahim sànni leen ko ci safara si moom mooy wax moom yàqu sori leen ma yéen ñaar bàyyi leen ma sori leen ma yéen ñaar yéen sama nit lu xew fii kookoy Laabaan mooy ndijaayam kookoy ndijaay Yaaqub mooy Laabaan mooy gouverneur bi mooy jiite armée bi bàyyi leen ko فارس يجب أن يعاقب def leen atte bi dañ ko war a mbugal bu waxee ni dana joxe alalam kay kon waru leen ko lakk ba leen ko moom kay nangu naa joxe alal ci kay ba leen ko joxe na ndigal gis nga kon atte bi tegul ci yoon ndaxte alal rek ci la ñuy dox bu leen ko bàyyi يعقوب عليك أن تدفع 500 دينار لقائدية فارس téeméeri juróomi téeméeri dinaar ngay joxe dinaa joxe alal jooju amul benn problème 500 dinaar lañ ko laaj juróomi téeméeri dinaar kon alal ju bari la bu doon fii nga ni 50 millions alal ju bari la yal na yàlla aar la yow sama nijaay la yow nan laa la mën a surveiller fu mu toll ci yi ngay def nii chaque jour rek da ngay indi problème say mu ñëwee aar la ba kañ lay dagg kooku may Laabaan di jaayam la di yaay Seydina Yaaqub waaye gis nga kon léegi nag nangu naa joxe alal bi pour ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Faris ndeysaan ca xam ngeen Faris moom la ma waxoon garaawul ndeysaan kontaan na kon rëcc na ci déegi
alhamdulillah. الشكر لك يا سيدي. ma ngi koy bëgg a foon xool leen fii nag ko bëgg a foon su jootal ko mun ko bul def li mukk jugal bul def loolu mukk bu ma foon. سأجتهد في العمل عندك maa ngi lay sant وسأكون خادما لك حتى dinaa góorgóorlu ci liggéeyal la dinaa nekk sa surga بتأديتها. ba ma dolloo la alal ji nga ma jotee man. góor gi amul lu ko neex de. لقد أنقذتنا من الموت. ndeysaan هيا بنا هيا. yaa ñu sauvé de yaa ñu sauvé yaa ñu muccal de ci dee gi ndeysaan mun ko ñëw la ñu dem kër ga allahu akbar. léegi nag Faris dana ànd ak moom gis nga góor gi amul lu ko neex ndeysaan léegi nag ñu ngi noonu kër Faris a ngi noonu ñu ngi noonu kër Seydina Yaqub yàlla dogal it mu njabootoon amoon ay soxna Faris mucc na léegi nag ñu xool ban relation lay am digganteem ak Seydina Yaqub waaw nogook ndeysaan bu ñu sàmmee ba guddi ñu daal di nag ndeysaan ratt def yëpp kooku waaye ku baax la تمر السنون وعشتار ndeysaan تلتهم du bàyyi liggéey bi kii daa baax من أهالي بابل وفتان لولا أن أباك لبان وصل لنجلتنا لكانوا أحرى budul woon sa bàyyi Laabaan kon moom mi dañ لابد koy lakk لفارس بعد أن moom أنقذته sa من bàyyi ko الموت أن يكف عن عبادة عشتار يصبح مؤمنا بالله. تحول إلى التوحيد. waa léegi nag fexeel ba mu jaamu yàlla nag ca bàyyi jaamu xërëm yi incha allah waaw ci tawxiid rek la ñuy woote. أنقذ فيها ba xam nga ni gëm jamono jëm duggee ci waxee loolu rek la dugg ci diine ci léegi muwahhid la wéetal na yàlla ndeysaan mi ngi waxtaan ak moom ñu déglu ko nag waaw sunu doom ji moom kañ lay gis leer dafa ëmb nag soxna léegi rek yow yonent yàlla léegi mu jot maa ngi ci sama weer maa ngi bëgg lool yàlla mayoon ma doom ju jóge ci yow waaye nag ci coobare yàlla dinaa la neexal boo amee doom incha allah ndeysaan jigéen noonu lay def bu tollee diggante da nga koy neexal di toog ci wetam di dalal xelam surtout bu nekkee diggante bu toll diggante loolu jigéen da koy soxla ndeysaan mbokk ñu bàyyi xel loolu ëmb dafa metti jur dafa metti maa ngi ñu muy Isidore ak ñi nga àndal أنا أشكرك. sama nuñ la yow tamit maa ngi lay sant bu baax هدايا إلى معبد عشتار. yéen a ngi jël ay addiya di ko yóbbu ci Astar وإلا فلن نرى مطرا dañ ko war a jox yàlla yi bu ko defee suñ ko deful suñ joxewal addiya ndox du wàcc taw bi du wàcc وعائلتك أحوج إلى هذا التمر من الآلهة. baa xam nga ni ak sa njaboot yéen a ko gën a soxla ci yàlla yi غضبها ونحن المساكين ندفع ثمن خطايا الآخرين. xanaa xamoo ni ku fi dal ci kaw yàlla yi ñun ñooy gàddu bàkkaar سينزل عند مشيئة الأوثان الصخرية الجارية. ndax jàpp nga ni taw bi day wàcc ci xeer woowu xeer wi mën na ko wàcce فأبعدت الغيوم الماطرة yow sa wax ji ngay wax ni moo tax yàlla yi di mer ba duñu wàcce taw bi yow bàyyil yàlla ji ngay dal ci seen kaw ah bàyyi ñun dañuy jaamu suñu xërëm yooyu lañ xam buñ ko deful buñ yóbbul alal ji jox leen ko ah taw bi du wàcc ndeysaan xoolal seen gis-gis bu gàtt aw xeer ngeen di bàyyi jaamu yàlla mi mat lépp ngeen di sukkandiku ci ay xeer yi wow koŋ xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel xanaa mun leen a nandal seen àll bi ci maaul iman muy ndoxum gëm yàlla delloo seen bopp yàlla ñaan yàlla ndax yàlla wàcc taw bi moo gën ngeen dem ci ay xeer ak i xërëm di ko jaam loo defaral sa bopp di ko jaam. gis ngeen kii mooy encens secret bi nekk ci foofu ñu jaamoo seen xërëm yi soxna saa ngay ñaanal yow asaru mag yow mi yàlla yi dinaa setal sa bërëb bi ci deretu ñi nga xam ni dañ lay dal sa kaw ndax nga wàcce taw bi nga wàcc ci dëkk bi coofeel ak ndoxum yërmande yow asar mag dinaa seetal sa jaamukaay bi ci deretu ñi nga xamee ni mooy jaamu xërëm yi ci ñi nga xam ne ñooy noonu yàlla sang bi am na ku taxaw ci buntu église bi mi ngi dal ci kaw yàlla yi rek day dal ci kaw ñii rek léegi la doon waxtaan ak Isidore mi doog a dugg si nii pour convaincre leen ñu bañ a dugg fii bañ a jaamu yàlla ji Yaqub du bàyyi lu muy def mukk wàcceel sunu ndoxu xéewal ci ñun ndax nga jële fi bekkoor bi wàcce ko yow yàlla ju mag ji Astar wàcceel taw bi waay ndeysaan moom de xërëm boobu lay ñaan du xew عاد يعقوب إلى أراجيفه Yaqub dellusiwaat na de dellusiwaat na de
dama bëgg yàlla rëbb ko nan la ñuy jëflanteeg moom استدعي لابان إلى هنا ودع الباقي wala Laabaan mu ñëw mooy di jaayam ca nga bàyyi ko li ci des wala Laabaan rek comme que mooy gouverneur bi woo ko mu ñëw demal wooyi ko gouverneur bi waaye xool leen fii kii mbokk yi ñuy dóor naa di ngeen ko gis kooku yuuxu ndaa sàcc dañ koy duma ñoom ci seen sharia mooy boo sàccee dañ lay duma duñ dagg sa loxo boobu sharia islaam yi nag ñëwagul ñu bàyyi ko xel waaw dafa sàcc moo tax dañ koy dóor ku dóor ba son rek jox sa morom mu dóor allahu akbar kon agent secret baa ngi ne le moom Laabaan lañ ko woolusee ndax jàmbat ko mbiri كبير كهنة معبد عشتار يدعوك لتنضم إليه في المعبد ka jiite église ba daal mi ngi lay woo نعم أيها الحاكم ndax dafa yàkkamti waaw dafa yàkkamti de bàyyi leen ko nee na ko ndax mbir mi dafa urgent mun ko waaw إن أنت سرقت مرة أخرى فسأقتلك جلدا beneen yoon soo sàccee أعدك سيدي dama lay dóor ba nga dee أسرق ثانية wax naa la ni dootuma sàcc mukk banaa sàcc mi dootuma sàcc yow gis nga bu fekkoon ku sàcc ñu publier ni même bu ñu la duma sax publier la léegi sàcc gi jeex wala ñu def li sharia islami wax mooy dagg sa loxo rek daa mel ni mbiri nag am na ci relation ak Yaaqub de Yaaqub daal sama yoon newul ci moom ndaxte bu afee bàkkaar moom moo koy moom la concerné léegi nag mbirum jaamukaay yàlla bi ñoom nañ xool jaamukaay xërëm ñoom nañ def seen liggéey man sama liggéey laa def aw maag relation ak loolu آلهة الآلهة عشتار الكبيرة قد غضبت yàlla yi Ashtar mu màgg mi daa mere yàlla ji mere nañu de قحطا ويبهسا وزرعا هالكا وموتا gis يحصى naa أهالي المدينة ak bekkoor de gis naa ñu bari ñu nar a dee xaalal soxna si ñaan ba pare ñu doog laa wut وهي لا تقبل الكفر بمقامها Ashtar bëggul ku weddi fii ku ko weddi fii غضب عشتار هذا الذي أهان am آلهتنا na ku tax سيجازى Ashtar mer عما de قريب képp koo xam ne def nga suñu yàlla yu lu kii dana la fay gu met léegi nag Ashtar nee na ngeen joxe addiya ji nag ndeysaan fa lay daanoo de laaj rek azana allahu min laaj لما تحول بين ابن أختك وبين أراجيفه lu tax sa jarbaat bi doxoo suñu diggante ak moom yow yéen a war a sàmm diina ji فليتحمل man du ma يعقوب kaahin وزر أفعاله لكن Yaaqub أختك bu ngeen ko mënee na gàddu bàkkaaram waaye nag yow sa jarbaat la لست معنيا بما man يفعله ko man daal sécurité bi laa yor عليك أن تمنعه عن الكلام moom li muy def concerné wu ma اضطربت da nga ko war a tere nag mu bàyyi wax ji وعليك أن تعيد الهدوء moom daanaka إليها musiba bi moo ñu ko أما indil خريب يلف da ngaa war a indi ak dal ci dëkk bi ويعقوب هذا bu ko defee décor bi waaj a ñëw وكيف يعقل moom أن mooy يكون sabab musiba bi يعقوب yëpp سببا لوفور النعمة وكثرة Yaaqub nan la mën a amee lan la mën a يصبح الآن علة القحط moom mi والبؤس sàmm nan la mën a في indi loolu من حيث أنه moom nga xam ne يجاهر moo ngi yéen a yem ci dafa soxla ndox waaye moom problème am mooy day wane ak weddem ci yàlla yii weddi gi weddi yàlla yi loolu du lu bees كان يكتم معتقده لكنه أصبح يجاهر به da doon nëbb la mu gëm إنه يسب عشتار léegi mi ngi نهارا وعلى fésal رؤوس الأشهاد. la mu gëm day dal ci kaw yàlla yi يجب أن guddeeg نشجعه على bëccëg الصمت. dañ ko war a téye dañ ko war a force mu téye làmmiñam dafa war loolu war la نسيت xam لماذا nga luy war yow نصبتك حكومة بابل yow da ngaa حاكما fàtte على la xew فتاة بما أنك تعرف من xam nga ni الذي yow lañ dénk نصبني dëkk bi حاكما على المدينة yow xam nga ni ki ma samp ma nekk gouverneur kay أني أتلقى الأوامر من kon li nga war a def حكومة mooy nga بابل xam ni man ca état ba laay jële ay ordre waaye du ci yéen ولا من معبد du ma عشتار jël ordre ci yow benn ndigal du ma ko jëlee ci إذن église فأنت لا تمانع أن نطلع الكاهن الأعظم في معبد عشتار ببابل على ما جرى ويجري. kon li war a xew da nga war a xam ni yàlla dañ ci am droit yow am nga ci responsabilité góor gi daa mel ni nag am na lu سأكلم يعقوب بهذا الخصوص قل ليعقوب بنا إنه وحق إذا يعقوب. أصابني أو عائلتي سوء من ناحيته neel Yaaqub فسأحرقه su ma dara وعائلته dalee maag بالنار sama على jabar الآخرين. dinaa ko lakk damay bàyyi bañ génn ma rey leen الجرو الذي ينبح قبل أبيه وأمه سرعان ما waaye يصبح xaj bu bon صيدا bi سهلا bawkan la للذئاب. صن mel لسانك ni يا فتاة kuy sàmmi démb سأعفو عنك هذه yor sa المرة làmmeñ ولا عفو في المرة tey القادمة dinaa la baal bu ma déggatee sa baat duma la baal naa jëflanteeg yow moom daa mer moom tamit ndeysaan إذا تسبب اليباس بهلاك زرعي فلن أبقي يعقوب وعائلته على قيد الحياة. Yaaqub de bu dee bekkoor bi jàpp na suñ jur gi moom dana dal ci kaw
man suñ la ma bayoon yëpp ñàkk naa ko lépp rek Yaqub gis nga mi ngi noonu di dem nag di waxtaan ak moom en tant que ku yor sécurité bi waaw mi ngi dem di waxtaan ak moom nag ndax gars yi nee nañ ko faaw nga wax ak moom nag kon Yaqub njabootam ñu ngi noonu kii nag jàpp leen ko soxna si bàyyi leen ko xel soxna soosu bàyyi leen ko xel bàyyi leen xel soxna soosu baay dalal ak jàmm baay dalal ak jàmm ñu ngi lay nuyu saa baay kilifa gi ñëw na waay gouverneur ñëw na waay ay waay mi ngi ñuy ziare ay doom ñaar ñëpp ay doomam lañ waaye Yaqub li mu def di ko bàyyi yéen lu xew baay daa mel ni gars yi dañ laa boolewaat waa ñoom ñëpp nee nañ problème yi am ci dëkk bi Yaqub moo ko def Yaqub deful dara day jottali kàddu gi yàlla rek ak li ko yàlla dégg waaw moom li mu gëm ak li ñee gëm bokkuñu bu dee dafa bëgg a waxtaan ci diinam kay na ko def na jottali diine yi maamam na jottali diine waaye wërta dal nag ci pas-pasu ñeneen ñi bàyyi da ngaa juum de maanaam duñu nangu lool lu dul ñu jottali diine Ibrahim yaa same Yaqub dañ ko digal mu woote ci yàlla pas-pasu baayam Ibrahim Ishaq yow nag yaa war a yor sécurité bi yaa war a aar dëkk bi yëpp yow bàyyi ko yow defal sa liggéey bàyyi ko def liggéeyam yéen da ngeen di wax tamit comme moom yéen su ma toppaloon sama liggéey ko ñu ñëpp lay génn man maag sama mag ji ñu ngi ci ànd ak suñu jëkkër ci pas-pasam ñoom ñëpp ñu ngi ci wooteem ba ca mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala yéen dof ngeen de lan moo tax mu leen itteewoo ci man mi ndax xam ngeen li nar a dal ci sama kaw ëllëg su fekkee waa maabad ba man la ñuy yedd doole yàlla yu mu ëpp doole yu ya nga xam ne ni fay ñuy jaamu xërëm dañoo war a ragal yàlla ñun ñëpp ñu borom bi duñ ay xërëm waru ñoo jaam ay xërëm mbir mi delluwul ci Yaqub delluwul ci li ma bëgg a wax daal mooy bu mu ñaawal sa digganteem ak ñooñu mbokk yi am na lu nar a xew ndeysaan Raxiil a ngoog ñu bàyyi ko xel wax naa leen ngeen bàyyi ko xel Raxiil la tudd moom lan la nar a indi kon am na fuñ jëm ñu ngi ci nettali filmu kenn ci yonent yi koo koy kan daa mel ni lu xew ni daa mel ni day matu de soxna si day matu ndeysaan mooy kan Faris demal ca sa maam demal ca àll ba nga woo Yaqub Faris jëlal sama fas ca bul yeex xuz farasi wala tumatil gaawal dem wooy Yaquba ma nga ca àll ba ndeysaan di sàmm kooku mooy soxnaam di Raxiil nag ndeysaan moo nar a andi kéemtaan bi moo nar a andi mbégte mi xale yaa ngi noonu ndeysaan ca àll ba di sàmm ànd ak seen baay waaye ñu xool xale yi leen moo dekkoon seen aada bëre foo kaf xale bu dëkk ci àll loolu mooy sansam dañuy am nature bu baax dañuy nooyi inspiré ngelaw lu neex dañuy am kattan dañuy yeewu dañuy xam lu bari waaye ñu xool góor gi ndeysaan gis ne rek xale yi ni ñuy xëccoowee ndeysaan déglu ko sàmmkat yi ñooy sàmm jur gi waaye yonent yi ñooy sàmm nit ñi looloo tax yonent yi daan sàmm nit ñi yonent yàlla man mi indi naa fii samay doom ngir xool ndax ëllëg nan la fekk xale bu nekk da fexe ba jub waaye yéen doomu Israël yi lan moo tax ngeen di gën a lente seen biir ci doole jaay doole yàlla seedeel ni man yaruma leen ci lii de yaruma leen ci yonente doole de yàlla seedeel loolu allahu akbar nee na ki gañe rek mooy doon sama baay ëllëg ñoom loolu lañ gëm xale nee nañ ko ëpp doole rek yaay son na so jug leen soril fii jug leen bàyyi leen bëri bi خليفتي أنا وكبير عائلتي هو أقربكم من sama الله وأحبكم ki may wuutu ca nar a nekk kilifa gi mooy ku gën a bëgg yàlla ci yéen waaye du ko ëpp doole ci yéen ku gën a bëgg yàlla لا أشدهم بطشا Ibrahim moo gënoon ci mbindee fi waaye moo leen ëppoon doole waaye du woon ko ëpp doole waaye ku gënoon la Faris a ngi noonu di woo si ki nga xam ne mooy Yaqub ndax soxnaam soo saan tool diggante
gis nga Ibrahim li leen Yaqub wax ki ëpp ci ki ma nar a doon ëllëg du kii nga xam ne moo ëpp doole waaye ki gën a bëgg yàlla la gën a jege yàlla loo xew jooy na ko ndeysaan cay boole leen jur gi ngeen ñëw dajale leen jur gi ca dellu kër ga doomam yaa ngi noonu di ngeen xam seeni tur incha allah ci kanam jël na fas woon ak fas yéene dem muy jënd jaayam waaye seeti soxnaam ndax dafa tolloon diggante waaw saa bàyyi fu mu jëm dem leen rek ngeen boole jur gi dinaa leen wax incha allah ñaanuk bu jigéen toll la diggante waaw ndeysaan nga xam ni yonte yàlla هل رحيل رغبتك وهل أنتما متحبتان أم متخاصمتان؟ كنا متحبتين ndax bëggante ngeen wala da ngeen daan xooloo sa wujj dañoo bëggante tey dañoo gën a bëggante wujjam la لكنهما لن يعيران أي اهتمام بعد اليوم فقد صار لهما ولد waaye nag bis na tey moom joxuñu ma benn itte fi mu nekk nii bul wax wax jooju يعقوب يفرط في حبه ñoom ñëpp sa wujj yi ay nit ñu baax lañ على سائر أزواجه بعد أن أنجبت له ولدا waaye nag man li ma lay wax daal mooy moom moo ko gënal ñëpp كلهن زوجاته لكنني ولايا وزيد فأصبحنا في مطار أسرعي بلها ñoom ñaar la gën a bëgg الملامة كلها عليه لا أوافقك الرأي فيعقوب رجل عادل nee na soo yeexee rek man la ñu dal sama kaw الحسد الذي في صدرك بقليل من المحبة فسترين soo génne woon iñaan gi nag dina baax lool yow da nga xam ne ñoom Rahil da laa bëgg rakam ñoom ñëpp dañ laa bëgg bul wax loolu waay ndeysaan gis nga mi ngi jëli meer bi di ko indi waaye ma ngay waxoo ji ñu lay dalal yow ñu lay ñaanal jàmm dama bëgg Rahil ak doomam ji ñu mucc na sa xel dal waaw man day man sage-femme bu xam la ku mën a rewle laa kon moom la ñu wooy woon ndeysaan pour mu rewle soxna si waaye mbokk yi ñu seetaan fii nag mbokk yi kooku mooy Rahil dafa tollu diggante gis nga ni ko jigéen ñi wëre jigéen ñi yiw gis ngeen seen muuraay yi yiw lool kon day wane ni jigéen day muuru jigéen du def bopp neen ndeysaan Rahil a ngi noonu moo kii ñoo bokk ndey ak baay sharia mayoon na leen seen sharia bu njëkkoon di nga takk ñaari soxna yu bokk ndey ak baay waaw waan tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf bi sharia islamiyya ñëwee ni loolu nag mën ngaa boole ñaari soxna yu bokk ndey ak baay lu dul la jiitu woon kon loolu islam da koo tere yàlla ku bari yërmande la léegi nag sharia dafa tere loolu bi islam ñëwee dafa tere loolu waaye Rahil day daa mel ni kilifa la ëmb nag ah xool leen ko allahu akbar xam na رحيل غابت عن الوعي رحيل ay waay manqué na conscience am dem na رحيل allahu akbar xam na رحيل subhanallah ah bu amul doom àdduna tukki de لعل الآلهة غضبت عليها bu amul yàlla yee ko mere bàyyam jëkkëram doon dal ci kaw yàlla yi loolu la ah foofu nag daa mel ni ñaari force taxaw na force bi nga xam ne ñooy jaamu xërëm yi ak force bi nga xam ni mooy woote ci tawxiid wéetal yàlla léegi nag ñoom ñëpp li ñu jàpp mooy dañoo jàpp ni kat fi mu nekk nii ah Yaqub day bëgg a daanu te jabaram jaa ngi nii war a am doom ba pare ah seen tante daal dana wér bu leen am benn jaaxle kii rakkam la Yaqub day woote ci wéetal yàlla Istir di woote ci jaamu xërëm yi Istir nag nee na ko woon sunu yàlla ji ngay dal boo ci moytuwul dinaa la teg musiba la ma dox defu leen dara ndeysaan allahu akbar mbokki xaala bi xaala xatira la dinaa ne ñoo yor secret bi képp koo xam ne sa soxna toll na fii del ñaan summa sabila yassara ak ñaan ba yonent yàlla Isa doon ñaanal dafa romb benn bis benn nag bu toll diggante sonn lool mu romb yonent yàlla Isa nag bi ni ko kaay ñaanal ma ay ñetti fan ak nii may matu mu ñëw teg loxoom ci bopp bi ci biir bi daal di ñaan dana wax ñaan ga jan ñaan la yaa xaaliqa nafsi min an nafs wa yaa muxrija nafsi min an nafs wa yaa muxallisa nafsi min an nafsi xallisaha yaa xaaliqa nafsi min an nafs wa yaa muxrija nafsi min an nafs wa yaa muxallisa nafsi min an nafs xallisaha loolu def nañ expérience bi ñaanal nañ ko benn soxna yàlla muccal ko yonent yàlla Isa loolu la ñaanaloon nag wa mu daal di am doom kon ku ko mën ñaanal ko soxna yàlla yee leen mere yàlla yee leen loolu soxna saa ngi koy xalaat gis nga loolu lay fàttaliku mu ni gis naa ay deret gis naa safara
gis naa lu ñuul di dugg si gis nga soxna see koy xalaat gis naa safara su nar a tàkk léegi rek safara saa ngi li la doon xalaat lii moo merloo yàlla képp kuy weddi yàlla di nga gis luy dal sa kaw déglu leen fii nag yàlla yee ko mere de yàlla yoo mere ba nar a alak soxnaam si Istir doon na ko rëbb ca jaamukaay xërëm ba nee na yàlla safar si dana lakk lépp ca dana fayul yàlla nee na ku weddi woon yàlla rek di nga gis mbugal ma ah Yaqub ñëw na gis nga ni ñu déggee affaire bi donc ñaari force taxaw na muy force bi nga xam ne ñooy jaamu xërëm yi ak force bi nga xam ni ñooy wéetal yàlla kay menacé woon na leen léegi ñu xool luy xew allahu akbar هل زوجتي رحيل بخير؟ كلا ليست على ما ndax sama soxna sang ci jàmm Rahil déedéet niñ ko bëgg amul noonu de ndeysaan balhaa ngi noonu ndeysaan mooy wujj wi kon moom Yaqub ñaari nit soxna la yor ñaari ñoo bokk ndey ak baay waxoon naa leen boobu ca seen diine amoon na waaye bàyyi ay waay def leen dara waay ah mbiram baa ngi gën a doy waar yàlla ba xayran yàlla mi ngi ànd ak ñun lu yàlla dogal ci ñun rek mooy dal suñ kaw danañ dal suñ kaw nee na njabaru Esther bee ko jàpp de loolu la nit ñi wax de ay waay ñaanal waay amul benn problème danañ xam ndax yàllay Rahil moo ëpp doole wala yàllay Esther maanaam yàlla ji bind asamaan waaw demal ma wéet ak sama borom demal wéetali soxna si fan nga jëm ba ñu bàyyee ñun dong fii fan nga jëm nee naa dalal damay dem xalwa wéet ak sama borom allahu akbar lépp lu sa yàlla bëgg rek def man mënumaa taxaw rek croiser les bras da ngeen war a xalaat lu ngeen di fajoo garab wala dara luñ naan maa ngi dem ci docteur bu mag ba te docteuru dëgg ba fa laa jëm jàkkaarloog moom gaaral ko sama aajo allahu akbar xalwa la jëm mbokk yi xalwaa ngoog moo tax yàlla fayal suñu mag ñi kii mujj ay waay balaa bi wàcc na waay ay waay dal na sama njaboot balaa bi wàcc na ay waay liggéey bi metti na waay su ma yëgoon sax du ma jëflanteeg ñoom mbokk yi ma ngay dem ca xalwa ga makaanun yaxlu fihi bi rabbihi subhanahu wa taala wa yuridu alayhi xaajaati hada huwa alxalwa an takuna fi makanin xaalin tastanisu bi rabbik subhanallah mbokk yi yées na àgg na suuf moom Seydina Yaqub jaaxle na ndax nee nañu yàlla Esther ji yàlla ja ca xërëm ja yàlla ji ñuy jaamu moo mere soxna si mere jëkkëram waaye gis ngeen dugg na ca xalwa guddi ga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko dem ba guddi ba ñëppi nelaw nga gaaral yàlla say aajo gaaral ko sa soxla loo ñaan yàlla may la ko soxna si kon gis nga góor gi dem na ñëpp a ngi ni tekk ñëpp a ngi ni selaw ñëpp a ngi ni tekk ñëpp a ngi ni selaw jaaxle nañu sëngëm nañu lan moo tax yónnee lu tax yónnee wuñ ci Esther bu ñëw nañu yónnee ci Esther waay kilifa gi ñëw la demal wooye Esther xërëm moom mën na ci lu bari mën na koo faj demal léegi mu ñëw sobee soxna si góor gi nag nee na est-ce que Esther mën na koo mën naa tax mu am doom nee ko su ko xettalee dinaa génn Yaqub ci dëkk bi mu sori dëkk bi demal nga ni Esther ka nga xam ni mooy jiite fa ñuy jaamoo xërëm ya demal ca moom mooy fa nga xam ni fa la xàmb yaag yëpp nekk demal nga ni ko na ñëw gaaw bu ci mënee dara rek ma génn ko waaw yàlla joro ko nattu de weddi gi mu doon weddi Asar moo tax yàlla ji jàpp ko ak njabootam tëjal sa làmmeñ jugal fii waaw ñëpp jaaxle demal waaw nañ waaw nee ko neel Yaqub lu tax wowul yàlla jàpp yàlla mu dimb ko xanaa daa waay weddi yàlla déedéet man Yaqub yónni ma de Laabaan moo ma yónni nee na bu dee man ngaa génne Yaqub ci dëkk ci kii bi
bu dee mën ngaa sauver doomam bi على أهل mu génn فدان Yaqub أن ci dëkk يعرفوا حقيقة ndax ngeen am قدرة jàmm عشتار ومقدرات إستر nga ساحرة doolee معبد Astar mii nag waa dëkk bi dañ ko war a xam de حياة رحيل سوف يزداد إيمان أهل فدان بلا شك وسيتألق المكان xam بالزينة naa ni day boo fexee ba sauver soxna si dëkk bépp danañ la gëm إذا دعها تموت loolu résultat am la moom na de nañ ko bàyyi mu dee nañ ko bàyyi mu dee déedéet قولي إن موت رحيل كان بسبب الكفر بعشتار قولي إن ذلك هو نتيجة booba baa dañ naan عبادة weddi gi الإله الواحد demal ngeen والاستهانة leen بقدرة naree dee عشتار ma nga jóge ca saboté gi mu doon saboté Astar demal sauver ko mu rëcc ndax ñu xam doole Astar يهطل المطر ثانية على فدان بعد أن تكون رحيل ah dara gënta neex nag ndox mi wàcc bu Raxiil deewee rek ndox mi wàcc xoolal mbokk yi Raxiil daa mel ni mi ngi commencé kiyaat léegi nag ndeysaan woowi nañu Ester bi nga xam ni moo jiite fa ñuy jaamoo xërëm ga waaw fa ñuy jaamoo xërëm ga moo ko jiite maanaam fa xar fa foofay nekk ñëw na de daa mel ni mi ngi ñëw nag déedéet ak seegul dañ koy xir pour mu ximuli ko إذا لم تستعد وعيها bàyyi li ngay def فسوف يموت الاثنان lii الدخان سيقتلها bu ولن bu xel mi ينفعها ñëwaatul day dee waaye saxaar si daf koy rey rek waaye du ko jariñ dara ñëpp sëngéem nañ gis nga xale yi ndeysaan allahu akbar bokk fii nag xaala bu doy waar la ndax bu sa mbir tollee fii boo gëmul yàlla dellu ci yàlla da ngay daal di dem ci wàllu xërëm ñu bëri buñ tollee fii rek dem ca maaman ja dem ca ñaankat ba bu ko defee nag ndeysaan problème daal di commencé am waaw ku ci nekk rek boo jaaxalee doo woo yàlla fan nga jëm ca xërëm ja waaw dem ca borom xarfa foofa ya ñu commencé def seen i mbir ak commencé def seen i ngisaaneek comme ni ngeen ko xamee rek أريد معرفة النتيجة xanaa xamoo ni هل إله يعقوب سينتصر damaa أم bëgg a xam إله résultat bi معبد؟ nag tey هذا واضح léegi nag tey la ñu xam ndax yàlla Yaqub mooy gañe wala yàlla xërëm ci waaw bu ko defee de xam naa day ku gañe rek de moom di nga nekk kilifa gi moom ah andi nañ ndaw sax léegi ñu xool ndax mën na dara wala ndax dina ñaan wala ndax nañ ko bàyyi mu ما ñaan الذي دعاك لإزعاج لبان؟ القدوم إلى هنا lu tax nga may woo يعقوب قال إن لديه إلها مقتدرا Yaqub بلا nee na نظير لما لا am na يطلب yàlla ju man مساعدة lii منه؟ lu tax sàkkul ndimbal ci yàllaam ji ساعديها dundu Raxiil daal mi ngi say loxo soxna si لما كنا dimbale ko rek نتوقع demal dimbale ko القوم بهذه السرعة أن waaye li يذهب mun ma ko gëm يعقوب waaye له لطلب mun ma ko gëm المساعدة من معبد عشتار Yaqub day sàkku ndimbal ci man loolu xalaat yu dof la rek xalaat dof la wérul سرعان ما lan سيكون moo ngi def ngay هذا xalaat noonu التصور واقعا وحقيقيا حين ترى xamoon موت naa ni nii ngay زوجتك def وابنك أمام ناظرة yow da ngaa gis sa jabar di waaj a dee الحياة والموت بيد الله ca mënoo ci وليس dara في يد إيستر وعشتار dund ak dee ci loxo yàlla la nekk طلب من إستر أن nekkul ci loxol Ester nekkul ci loxo man maa sàkku Ester ñëw fii رحيل لا تحتاج إلا Raxul fi mu nekk dafa métti Raxiil soxlawul lu dul ndimbalu yàlla مهلا يا يعقوب dugal fii génnal kër gi laggal ينتهي أمر زوجتك وابنك man maay wax ak moom فغضب عشتار بغير فناء yow bëggoo sa عزيزيك jabar لن bëggoo sa doom يهدأ أبدا زوجتي رحيل لم تأتي بدعائك say لكي mbir du ترحل dal mukk بإعادتك يا أهل اخرجي فدان soxlawuñu sa ñaan لا laggal يرحم هذا génnal dëkk نفسه bi ولا yéen waa يرحمكم كفره سوف يجلب kii yërëmul عليكم boppam الشؤم والقحط yërëmul ak njabootam وكذلك الموت musiba dina dal seen لزوجته kaw وابنه عاجلا jabaram dina dee عاجلا سترى سحر léegi aajilan وقدرة عشتار léegi mu gis njabarug سترى Ester الويلات dana xam doole Astar di nga gis ay musiba tus ko reñal li nga def ñaaw na lool baaxul sa jabar baaxul ci yow ndeysaan di jaay allahu akbar ah xale yi ndeysaan gis nga ñëpp ay sëtam lañ gis ngeen xaala bu metti la fii boo fi tollee boo amul iman ngëm yàlla da ngay dem ci xërëm yi yàlla ñu ci yàlla musal macha allah mbokk yi mi ngi noonu première partie baa ngi noonu di film bi njëkk ci jaar-jaari Seydina Yusuf alayhi assalaam bokkiñ bokk yàlla xam ngeen ni day mën nañ cee tiire ay leçon seet ngeen ni Faddaan mooy dëkk bi nga xam ni mooy dëkk cosaan bi foofu nag la Seydina Yusuf war a juddoo yaayam jaa ngi noonu tollu diggante ndeysaan di yaay ju baax di Raxiil mu toll nekk ci xaala bu metti xam nga ni xaala la boo xamee ni bu fi ni tollee dana laaj ndimbal dana sonn jigéen joo xam ni daanaka bañ ko takkee ba léegi amul doom
musa am doom ca âgé na kii nar a nekk ab taawam ndeysaan tollu xaala bu metti jaaxle nañu ñaari force taxaw na mooy doole yi fa nga xam ni fa la ñuy jaamoo xërëm ya nga xam ni mu ëpp lu mu occupé ci pas-pasu waa dëkk bi ci seen ngëm-ngëm jàkkaarloog beneen doole boo xam ni dafay woote ci yàlla wéetal yàlla ñaan yàlla dong jaamu yàlla yaakaar yàlla wéeru ci yàlla ca kenn yor ko mu Yaaqub néew ñu ca ànd ak moom ndax njabootam dong ci nekk ak i jabaram ak kenn koo xamee ni daf ko dimbale woon ci yàlla muy kooku ñu tuddee waaye bu ju baax jooju ànd ak moom di Faris kon bareegul ca kële moom bari na mbooloo lool waaye jaamukaayu xërëm ba bari nañ mbooloo ñaari doole yi daje ca moom amaana mi li mu doon def ci wàllu ñaan ak yu mel noonu nit ñaa ngay gis résultat ba ci yàlla moom noonu lay dikkee parfois waaye gis nga ni soxna si toll na diggante déclaré def nañ déclaration ni kat li am moom lenn la mooy kenn du muccal soxna si tey dara du ko muccal ndax jëkkëram saboté na yàlla yi dañu ci seen kaw kon musiba bii nar a dal ndaw si ak doomam Yaaqub la bekkoor bi dëgmal ak nekk ci dëkk bi it bekkoor bi ci Yaaqub la jóge donc léegi da ngay wax ni diabolisé nañ ko nekk na benn marchandise bu ñu proposé bu ñu teg ci foire bi donc léegi ñaare mën a am benn résultat am ndaw si mucc ca yàlla mucc ci jàmm ak salaam doom ji judd doom ji doon mucc Yaaqub am doole ñu gëm ni yàlla dong lañ war a jaamu moom lañ war a ñaan moom lañ war a dellu wala sax ndaw si affaire bi échoué ñàkk ba kenam doomam ñàkk ba kenam nit ña gën a dem ca jaamukaay xërëm loolu foofu lañ toll Yaaqub nag dem na def xalwa bu njëkk ga dellu si na incha allah émission bi ci topp di ngeen gis ngi numéro 2 bi fan lay ñëw incha allah kon loolu mooy film bu njëkk bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi àndoon ak ñun di ko suivre yàlla yàlla ubbi suñuy xol def ci leer yàlla yàlla xamal yàlla yàlla bëggloo diine bëggloo dëgg ñu góorgóorlu ci wéetal yàlla subhanahu wa taala ki àndoon ak yéen ci kàddu gi seen mbokk Mame Bocar Cissé loolu mooy jotaay bu njëkk bi ñu leen jox rendez-vous incha allah ba bi ci topp in uridu illa l-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh